salaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di ñaan yàlla mu defal leen jàmm defal ñu ko tey nag dinañu ñëw lu wuteeg tuuti ci liñ doon wax muy lu am solo loo xam ne dañ moo koy faral di laaj lu bari ndax dafa mel ni xëy na ñi ëpp ci ñenn ñi yëngu ci wàllu sëriñ sax dañ koy soxlawoo muy ilmu ramli souvent dafay xaw a difficile nga expliquer ko par internet ba mu leer parce que nit ñi duñ ko mën comprendre. Deuxième chose bi mooy léeg-léeg nga jot cee leeral tuuti ay nit reprendre ko di ko waxaat ba ay nit woo leen di leen ci seetloo wala yu demee noonu te fekk yow tuuti nga ci waxoon rek ñoom maîtriser ñu ko à 100% donc bu boobaa yow da ngay lor ñooñu di leen woo moo tax souvent doo ci ñemee dugg mais nag comme am na laaj buñ ma ci laajaatoon rawatina ci lu jëm ci li ñu tuddee anasirul arbaa mooy ñeenti tabia yi xam nga ñenn ci ñi mel ni man xëy na dañu yaakaar ne nu la neex nga ko war a tegalee déedéet fekk dafa am nu mu war a tegaloo boo toppee ki ñu tuddee boroom xam-xamu asraar bu siiw boobu wala boog ñëpp ñu xam asraar nga mën cee tudd ki ñuy wax Abdul Fatah ibnu Sayid mu siiwee ci atuuxi alfalaki dafa wax ne boo demee ci anasirul arbaa yi dañ naan la bii moo gën a diis bii moo gën a oyof bii moo ci topp kon ku nekk ci bii nii lay demee ku nekk ci bii nii lay demee xam naa nag lu mel noonu laa expliqué woon kooku di ma laaj ndax mën naa ci gën a leeral tuuti léegi li ñu la wax mooy li ñu la mën a expliquer mooy dañuy wax ne anasirul arbaa yi dañ naan naari yu moo gën a oyof hawaa yu maanaam tabia naari yu moo gën a oyof tabia hawaa yu kon mooy hawaa yu moo gën a diis ñu ne tabia hawaa yu moo gën a oyof tabia maa yu ñu ne tabia maa yu moo gën a oyof tabia turaab yu kon boo ko déggee noonu kon nag dañuy wax ne tabia yi naar yi moo ci gën a woyof topp hawaa yu topp maa yu topp turaab yu léegi nag ñoom ñu wax ne bi gën a diis mooy yanu bi gën a woyof te loolu it xel nangu na ko léegi nag moo tax ñoom bu ñuy toftale tabia yi dañuy wax ne au lieu que ñu def ko ni mu siiwee comme ñu naan nataxamu rek fekk dañuy wax ne naar yu la hawaa yu maa yu turaab yu doogay ñëw parce que noonu lañ gën a diisantee léegi nag ñi nekk safara dañuy nekk par catégorie ku ci nekk fi nga positionné wu loolu moom xam naa beneen yoon la ñi nekk hawaa yu dañuy gën a tamit diisante ñi nekk maa yu dañuy gën a diisante ñi nekk turaab yu tamit aussi noonu la ñuy demee mais nag niñ tegaloo ñoom ñeent moom noonu ma njëkk a wax la naar yu moo gën a diis hawaa yu moo ci topp maa yu moo ci topp turaab yu moo ci topp loolu nga xamee ko noonu xëy na takk-takk la boo xam ne dina la jëriñ yow mi ko doon laaj mais nag balaa nga ciy expliquer feneen di ci jéem a seetal ay nit ak yu demee noonu booy boo nga gën ko gëstu parce que lii rek mënoo cee seetal kenn mais comme laaj bi noonu la demoon ma mën ci leeral loolu ñaareel bi dama mës a tudd lu ñuy tudde al ummahat wala li ñuy tudde al banaat ci ilmu ramli la wala li ñuy tudde al xafidaat am ku may laaj loolu moom mooy lan ak nan lay demee xam naa loolu dinañ ko mën a tënk rek leeralal la lan mooy al ummahat ci ramli nan lañ koy kiiwee ak lan mooy al banaat xam nga ne moom ramli fukki doom la ak juróom-benn kër yi tamit aussi doon fukki kër ak juróom-benn maanaam li ñu tudde sakk lii daal léegi nag nan la ñuy génnee ba tudde lii al ummahat ñu tudde lii maanaam al banaat wala ñu tudde lii al xafidaat bu ci nekk dinaa ko tudd ci olof su ma ci egsee léegi dañuy wax ne boo jëlee kër gu njëkk gi ci ramli xam naa mën naa am doo ko comprendre nii mais jombut dina la may yoon pour nga mën a tàmbali gëstu boo jëlee li ñuy tuddee kër gu njëkk gi mooy baytul xayaa ñu ne benn nga jël baytul maal ñu ne ñaar nga jël baytul ixwa ñu ne ñett nga jël baytul rabia moom mooy alwalidayni ñu ne ñeent ñu ne loolu mooy al ummahat
ñeent yooyu mooy al ummahat. xëy na loolu leer na maanaam boo jëlee baytul xayaa ñaareel bi nga jël baytul maal ñetteel bi nga jël baytul ixwa ñeenteel bi nga jël baytul walidayni ñu ne loolu moo tudd al ummahat. loolu mooy benn bi. nga ne waa kon léegi nan laay def ba xam lan la ñuy tudde al banaat. banaat mooy ay doom yu jigéen. bu ci nekk nag li tax boo ko xamee booy dagg ram li dafa am lu mu ciy joué. xëy na beneen yoon dinañ ci mën a ñëw leeral. ñu ne léegi ummahat boobu nga génne woon soo jëlee bopp bi noonu nga koy mën a comprendre. soo jëlee bopp bi nga def ko mu nekk baytul awlaad nga jël dënn bi mu nekk baytul amrad. baytul awlaad mooy lépp luy concerné affaire yu njaboot ay doom ak yu demee noonu nooy def ba xam lu ci nekk ak lu ci xew. nga jël dënd bi mu nekk baytul amrad mooy lu concerné affaire feebar ak yeneen détails yu ci yu demee noonu. nga jël digg bi mu nekk baytul zawaaj mooy lépp lu concerné sëy bi lan mooy problème bi coow yi ci nekk ak yu demee noonu ndax dina demam du dew la ci aju. nga jël tànk yi mu nekk baytul nuñ koy waxe sax mawt wala nga ne am waat mooy mbirum deeg yi ci aju. ñu ne ñeent yii soo leen boolee moom la ñuy tudde albanaat. kon léegi génn xam nga nan la ñuy génne al ummahat. ñaareel bi mooy nan la ñuy génnee maanaam nuñ koy waxe sax albanaat. te lii may wax sa mën nañ ko vérifier. donc xam-xam bépp buñ la wax soo jàngee mën nga ko vérifier. fi mu ne lii boo gëstoo téere asraar yi dëgg mën nga ko vérifier. donc du loo xam ne dañ koy wax noonu rek mais dañ ko mën a vérifier. léegi kon ñaare ngi noonu wax naa al ummahat wax naa al banaat mu des léegi yi ci topp. ñu ne léegi soo juralee sakklu ëwwal bi boole koog bu ñaareel bi moom moo lay jox sakklu taasiyan mooy juróom-ñeenteel bi ñu tudde ko baytu safar. lépp lu concerné wàllu tukki bi ndax jaar ci jaww ji wala jéeri ji wala yecaaju moo gën. soo jëlee sakklu saalis bi ak rabia man maa ngi wax sax arab maanaam sakklu ñetteel bi ak ñeenteel bi waaw comme ni ma ko waxee noonu soo jëlee baytu ñetteel bi ak ñeenteel bi soo ko juralee moom moo lay indil doomu fukkeel bi moom la ñuy tudde baytul azza wa rifa. soo jëlee doomu juróomeel ak juróom-benneel bi soo ko juralee moom moo lay indil doomu fukk ak benneel bi moom la ñuy tudde baytu raja wal amal. c'est lépp lu concerné ay affaire yu yaakaar mooy ki naan yaakaar day tas détail yu demee noonu nga mën a xam lan moo ci xew ak lu demee noonu. soo jëlee nag baytu juróom-ñaareel bi mooy saabi wa saamin juróom-ñaar ak juróom-ñett bi boo ko juralee moom moo lay indil baytu bi ñuy tudde baytul aada maanaam lépp lu concerné affaire noonu ak coow yooyu daal nga xam ne xëy na ñëpp ko xam ay affaire fexe noonu ak nooy def ba comprendre noo ci muccee est-ce que am na yu ci xew ju demee noonu. léegi boobu moom moo ñeent yooyu soo ko boolee moom moo lay jural nag mooy tax nga am li ñuy tuddee alxafidaat. alxafidaat suñ ko waxee mooy ay sët. xëy na comprendre kon indi naa ummahat wax naa nan la ñuy def ba génne ko. indi naa ñaareel bi albanaat nan la ñuy def ba génne ko. indi naa alxafidaat mooy sët yi nan lañ koy def ba génne ko. bàyyi xel na waxagul naa ñetti ñeent soo jugee ci loolu boo jëlee kërug juróom-ñeenteel gi ak kërug fukkeel gi soo ko juralee moo lay indil doomu fukk ak juróom-benneel bi astafurlaa yàlla na ma yàlla jégal de fukk ak ñetteel bi la lay indil mooy saalisa asra fukk ak ñetteel bi. léegi loolu la ñuy tudde baytu saa'il mooy kii posé question yi kii laaj bokk. su fekkente ne def nga noonu moo lay indil soo jëlee nag léegi ma baamu ko soo jëlee kërug juróom-ñeenteel ak fukkeel gi moo lay indil doom bi fukk ak ñetteel bi doom fukk ak ñetteel boobu noonu mooy nekk kërug saa'il mooy kii laaj. léegi soo jëlee kërug fukk ak benneel ak kërug fukk ak ñaareel gi moom moo lay indil nag li ñu koy wax sax kërug fukk ak ñeenteel gi. léegi loolu la ñuy tudde baytul mas'ul. léegi soo jëlee nag doomu fukk ak ñetteel bi ak fukk ak ñeenteel bi moo lay indil soo ko juralee kërug fukk ak juróomeel gi.
moom la ñuy tuddee baytul misaan ci ñenn ñi noonu lañ ko tuddee donte am na ñu koy tuddee neneen léegi nag soo jëlee këru fukk ak juróomeel gi ak kër gu njëkk ga mooy ga nga njëkkoon a jël mooy këru awal baytul awal ba nga boole leen jural ko moom moo leen andil li ñu tuddee al aqiba